Rahmaan rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. waaw ñu xaw a indi suñu contribution ci thème bi muy thème boo xam ne mën nañ ne actualité la ndaxte fii ak quelque ci ay fan dinañu jëm ci lii nga xamante ni moom mooy tabaski. Bon, lu tax Sénégal à chaque fois buñ ne tey la Arafat ñu war a julli suba Sénégal xaar ba gannaaw suba doogu julli. loolu cause yi yaakaar naa ñu bëri war nañ ku nekk sa fi nga toog sa xel war nga xam cause yi. bu si njëkk mooy ñàkk a dellu ci texte yi, ñàkk a dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax su fekkente ni dañoo dellu ci texte ñu xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam ko ni yonente bi bu taxawoon Arafat bu xëyee day rendi, bu taxawee Arafat tey bu ëllëg si moom mooy julli. yonente bi def loolu, saxaaba yi ci ginnaawam ñoo feddali loolu, ku mel ni Ousmane def loolu, ku mel ni Omar def loolu, mu nekk lu leer. ñii nga xam ne ñoom ñooy première génération ci l'islam noonu lañ daan def. bu ñu xamee ni tey la Arafat bu subaa dañuy xëy daal di julli. ñu ne ñun ay jullit lañ, ñu ne ñun ay jullit lañ, ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu référence, ci moom la ñuy roy ci lépp. lu toll ni tabaski nga xamante ni jullit ñëpp a koy feetewoo, fan la ñu war a dellu bu ñu nee feetu jullit tabaski ñu war a dellu fan? xas nañ ba ne lii feetu jullit la, léegi bu ñu koy feetu naka lañ koy feetoo? bis bi ban bis la? fan la ñuy dellu ba xam ni bis bi moo war a nekk bisu tabaski? suñu référence la ñu war a dellu, suñu royuwaay, suñu royukaay muy kan? muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moom naka la defoon? mooy moom ko dañoo waxoon tey bu nekkee Arafa, bu ujaa ji taxawee sa Arafa moom ci ëllëg si day julli. mu nekk mbir mu leer te simple. waa léegi ñun en tant que ay jullit lan moo ñu teree jëfe lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfe? adduna bi yëpp korite sax am na ñoo xam ne am nañ ay wuute, mais adduna bi yëpp tabaski jullit ñëpp buñ ne tey la Arafat bu ëllëgee ñu julli. ba mu des Sénégal la ñuy gis ñu ne tey la Arafat, ñoom ñu xaar ba gannaaw ëllëg ñu doog a julli. mooy benn, ñàkk a dellu bu ñu ñàkk a dellu ci yonente bi, def yonente bi suñu référence. loolu moom mooy benn. ñaareel bi mooy jiital bu ñu jiital ñeneen ak xalaati ñeneen ci li nga xamante ni moom mooy digle yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax dañoo am ay kilifa diine, soo koy wax nag du neex, dañ naan da ngaa contre tarixa yi, da ngaa contre nangam nangam, mais soo koy wax du neex. dañoo am ay kilifa diine, am ay tarixa yi ku nekk bëgg a wane sa bopp, ku nekk bëgg a wane ni man samay nit maa leen di imposer, maanaam man ñi ma topp man maa leen di wax def leen ñu def, man maa joxe ndigal. ku nekk di xaar nag sab tarixa joxe ndigal, ku nekk di séntu sab tarixa joxe ndigal. ñu am commission boo xam ne commission bi day déglu ay tarixa, maanaam commission bi maanaam dëgg taxu leen a jóg, man ay tarixa la ñuy dégg, ay kilifa diina la ñuy déglu. la preuve, Korité bii passé am na kenn ku bokkoon ci commission ku ñu invité Sen TV, dégg ngeen lu mu wax, vidéo yi partagé nañ ko. mu ne weer bi gisoon nañ ko, mais instant boobu dafa guddi, mënuñu woon yëgal këru diine yi, mënuñu woon yëgal RTS nag wax ay wax. léegi xoolal fuñ ko wékk, mooy léegi faaw ñu yëgal ko kilifa diine yi ñu joxe ndigal. waaw, comme léegi mooy kilifa diine yi faaw ñu joxe ndigal. Iliane Thiam lii Oustaz Omar Sall wax na lu mel ni, Oustaz Aliou Sall waxaat lu mel ni, seeni audio yaa ngi fi. Oustaz Aliou Sall lan moo tax mu bàyyi commission bi? weer dafa feeñ, ñu ne nañ ko xibaare, gars yi ñu ne non, instant yi kilifa diine yi joxe nañ seeni parole ba pare. moom mu dem rajo mu annoncé ko, mu génn ci commission bi. Oustaz Omar Sall gis nañ fi weer Kaolack, ñoom dem nañ séntu weer fii, def seen délégation séntu weer, fu nekk ñu yebal fa kenn pour ñu séntu. ñu gis weer bi Kaolack, weer bi laa wax Kaolack lañ ko gis. mu woo Iliane Thiam, mu ne ko weer bi feeñ ne. Iliane Thiam ne yow foo bokk?
mu ne ko foo bokk mu ne ko man jullit laa nga naa ma foo bokk man may jullit mu ne ko ñun kilifa tarixa yi la ñuy déglu wallahi alazim Oustaz Wassa lii moo ko doon wax di waat di wax ni lii moom moo ko wax Iliane Thiam léegi ñun ban commission lañu am comme commission bi fi nekk dama jàpp ne dafa hypocrite mooy ñoom dafa am ñu ñuy déglu ñooñu sañu ñu teggi seeni wax la preuve mooy Iliane Thiam ñaata yoon la fi ne gannaaw suba mooy korite moom suba mu xëy ànd ak taaleen yi dem julli ñaata yoon la ko fi def du jeex léegi nag julli ñi ñoo war am fulla seen bopp maanaam ñu teggi fi nit ñi ñu bàyyi nit yi ñuy topp parce que loolu bokkaale la yàlla digal la keneen digal la nga topp keneen bàyyi digalu yàlla bu fekkante ne yonente bi salaa sallam yàlla moo ne toppal yonente bi bu taxawee arafa tey bu ëllëg si day julli yow nga war a topp yonente bi nga ne non maa ngi déglu sëriñu sàngam maa ngi déglu kilifa yi diinay sàngam moom laay déglu kilifa diine sàngam moom laay déglu loolu shirku taa mooy bokkaale topp nga def li nga waroon topp yàlla nga bàyyi ko di topp keneen ku dul yàlla te loolu moo fa am Sénégal nag nekk dëkk boo xam ne seen diine jaru leen dara gëmuñu lu bari nu mu leen arrangé lañ koy defee bu kilifa diine joxe mu arrangé leen ñu defee ko noonu parce que peut-être seen ñaw yi pareegul ñii amaguñu xar nangam ku nekk nag defee ko selon noo ko sentiree selon nu mu la neexee topp ay nit te boo duggee ci bàmmeel wallahi boo duggee ci bàmmeel fexeel ba ñu laaj la sa sëriñ rek boo duggee ci biir bàmmeel fexeel ba ñu ne la sab sëriñ bi nga doon topp kan la fii laa leen ko waxee wa rabbil kaaba amul kenn ku leen di laaj seen sëriñ lan la lay laaj loo xam ci waa ji Muhammad ndax yaa ngi ko doon topp wala yaa ngi ko doon moy ngeen jël ay nit Sénégal fan lañ teg ay nit fan lañ teg ay sëriñ ba nga xam ne lu ñu wax la ñuy def bàyyi waxu yàlla ay sëriñ yoo xam da nga leen di gis xool leen seen jabar yi du ñu muuru di jox loxo ay jigéen yu kenn xamul du ñëpp nag du ñëpp mais ñenn ñi da ngay gis ñu koy def nii muy leer léegi yow kooku nga koy topp ki nga xam ne mbiru diinam ci àdduna sax mënu ko matal mënul matal mbiru diinam ci àdduna yow kooku nga koy topp koo xam ne nit la comme yow di nooyu comme yow ëppalewu la dara la ëppalewul dara lu la yàlla digal dafa simple gëmal yàlla bul bokkaale topp yonente bi jullil wooral joxel asaka jeex na waaye nga teg ci nag faa ma jébbalu ci diw faa ma topp ci diw ku la ko sant islam fa la ko sante lu mu wax ba ngay dem topp nga koy topp dem sax ba nga jiital moom topp ko ci topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi mooy ñàkk xam bu sénégalais yi ñàkk xam seen diine wallahi mbokki sénégalais xamuñu seen diine jànguñu seen diine tey am na ñu bëri tey xamuñu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu taxawaat Arafat bu xëyee day rendi xamuñu ko parce que dañoo jël seen bopp jox ko ay nit jeex na nit ñooñu lu ñu wax loolu la jéemuñu dem gëstu ji xool seen diine lan la jàng seen diine lan la comme yàlla ñu yàlla musal yàlla ñu yàlla jubal comme ci gàttal daal man lii mooy li nga xamante ni moom mooy participation bu may joxee gum ci thème bi ñu xaar yeneen membre kàddu dëgg yi ñu xool ñoom it lu ñuy indi incha allah jërëjëf barakallahu fikum